foog ma wax ko seen kanam yéen leaders yi ngeen am la primeur de cette information là. Président Sonko parti politique boolewuñu président Sonko dama ko fekk mu nekk sama aîné. Je l'ai dit à qui veut l'entendre. Personne ne peut me faire chanter pour la bonne et simple raison que je ne sais pas chanter. Donc ñii nii di génn di wax ñëpp en fait dañu nekk di wax parce que nous on joue la carte de l'apaisement et de la diplomatie. Et certains commencent à abuser. Ce chantage ne marche pas. Qu'est-ce qui s'est passé pour les entreprises de presse? Vous le savez, ce n'est pas la première fois qu'on parle d'effacement de la dette fiscale des entreprises. Je suis focus, zéro inondation. Je suis focus, zéro inondation. Je suis focus, zéro inondation. Je suis focus à zéro inondation. Je suis focus, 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 zéro inondation. Assalamualaikum warahmatullahi mbokki patriote yi xam ngeen ko ndaw Kounda bu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum dañuy def benn vidéo rek jëmale ko ci wàllu politique mais rawatina parti bii di Benno Bokk Yaakaar ma jàpp na ñoom li leen jëlee ci pouvoir ba léegi xamaguñu ko ñu continuer di diaboliser ma leen di jëmal wala bokk ñuy wax tuuti la nga xamante ni moo leen war rey encore ci politique ba ñu dee ak kan lañu jàkkaarloo est-ce que def nañu étude ci moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko rawatina le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne ni lu ne daj na ko ci seen reñ reñu Macky Sall dañ leen fal en 2012 ñuy doxal lu ne def nañ ko ci réew mi nag mais dañu ñëw ci ay tënk ay jaar-jaar ay fait réel yi nga xam ne ni def nañ ko ak Macky Sall bañ opposant bi mu bañ ci réew mi ndax da doon bañ ko opposé bëggul benn yoon opposant en 2012 lañ ko fal mu indi traque des bêlements acquis ne lépp loo xam ne nii ci nguuru Ablaye Wade rek dañ koy saytu xool doxalin ñuy jël fas 25 ministres lañu cité ci biir 25 ministres benn ministre lañ ci xool muy Karim Wade jàpp ko pamti tëj pour lan élection 2019 bu mu bokk ndax loolu lañ ko mën a jàppee tëj ko ci kaso gi ay at toog un bon jour génne ko fi digg guddi gi ndar kàmm kenn xamul guddi la kenn xamul fajar la yóbbu ko Dubaay ba tey Karim Wade ñemul teg tànkam bii ci même réew ñaata élection ñoo fi jaar Karim Wade ñemul teg tànkam ba tey jii lépp ci pexe Macky Sall ñu ne déetewaay mu jëlaat Khalifa Sall lan la ko toppee mu ne ko moo këpp keesu mairie de Dakar jàppaat dóor ci kaso gi ak lu ci xew yépp ñu dem élection mu jël ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dàq ko en 2016 impôt et domaine Ousmane nekk kilifa Ousmane nekk borom njaboot mais loolu yëpp Macky Sall xool ko xamul ñan ñoo nekk ci ginnaaw déedéet mais dinaa ko toroxal le plus fort reste di Ousmane Sonko yàlla dimbale ko mu dem élection 2017 élection législative yàlla may ko mu nekk député bu mu nekkee député biir assemblée nationale mu marqué empreinte biir assemblée nationale ndax dafa mel ni benn député cundum moo nekkoon biir assemblée nationale la jël fitt nag parti au pouvoir di waa kër Macky Sall saa suy wax ci hémicycle bi wala muy wax temps de parole ñoom dañuy génn dem te bëgguñu koo déglu ndokk Ousmane na leen man waxuma ak yéen man askanu Sénégal lay waxal ay parole def effet biir assemblée nationale ñoom ñoo ngi commencé di diaboliser Ousmane Sonko naan day révéler secret d'état wala gi kenn xamul Ousmane Sonko nag ñëw xamal sénégalais yi li mu jubloon mooy di xamal sénégalais yi lu ñu xamutoon ci tappale ak njaaj gi fi nguuru Macky Sall nekkoon ñu continuer en 2019 ñu segg seeni candidat am 5 candidats
Ousmane Sonko ci la bokk Idrissa Seck ci la bokk ak yeneen du ma leen tudd ndax ay défaillant lañu ba ci Idi ñu ci bëri ci opposition bi dem ànd ak Idrissa Seck mais ci complicité lan ay diabolisation Ousmane Sonko ndax boobu ñu ngi naan Ousmane Sonko bu fi nekkee président daf day daaneel li si xalifa généraux yi def maanaam gàmmo dootu am ziyaara dootu am ci loolu lañu jëfandiku jël benn discours Ousmane Sonko modifié ko fii Ousmane Sonko noonu dem ne gaañ yi wóor nañu kër diine yi ne Ousmane bu nekkee président gàmmo dootu fi am fu mu commencé ne gàmmo dootu fi am foofu la gaa yi dagg saare ko di gëmloo kilifa yi yenn ci ay kilifa gëm ko ñu diaboliser Ousmane Sonko di ko jiiñ ay xaalis di ko jiiñ ñu ne mais teewut Ousmane téye la mu téye 2019 mu dem ñoom ci càcc gu ñu càcc élection yi ndax kenn Sénégal yi xam nañ ne Macky Sall gañewul élection 2019 Macky Sall benn élection laa gëm moo ko gañe muy 2012 kese te boobu Sénégal yi ñoo doyaloon ci Ablaye Wade ñu continuer di dem ñuy diaboliser Ousmane Sonko ñu dem ba deuxième tour ñu war a dem deuxième tour ndeke Idi mu ne 6 mois avant élection yi 6 mois maa ngi waxtaan ak Macky Sall Idi ko wax de du man maa ko wax ndeke ci biir campagne yi ak waajalam campagne yépp Idi mu ngi teg fee ak Macky Sall mu ngi teg deal ak Macky Sall te pourtant opposition bi li ci ëpp doole ci moom la ñu àndul moom sax moo tax ba gaañ yi réclamé wuñu nañ ko bàyyi suuf lépp pour dugaloon Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko woote ndaje pour ñu ñaawlu ne Macky Sall nangam te fekk yépp Ousmane Sonko pare xam na ko ñu jógee fa ñu dawal ay mois benn mois ñaari mois benn weer ñaari weer Idi dem jébbal boppam Macky Sall créé Mburok Sow ñu continuer di attaquer Ousmane Sonko di ko diaboliser Ousmane reste number 1 ci li nga xam ne mooy langue politique yi jàkkaarloo Macky Sall boobu opposant yi bëri ñu ngi ci suuf nangu ñu wax tax Macky Sall tàng na tàng boo xam ne nii amul mbindeef mu mën a ñemee jàkkaarloo moom ci wàllu politique ndax képp ku jàkkaarloo moom faagaagal na la génne la réew mara mu tëj la ci kaso bi Ousmane ñëw jàkkaarloo moom face to face ñu dem 2021 ñu créé ab dossier ñu ne Ousmane Sonko moo tëddee Adji Sarr wala boog Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr Ousmane maa ngi jéggulu ci kàddu googu ndax ñun amuñu droit di wax sa viol wala amuñu droit di wax kàddu yooyu noonu mu nekk benn dossier fallacieux benn dossier tappale lépp ngir dugal Ousmane ci mball gi lépp ngir créer Ousmane Sonko 2021 ñu bëgg a woo Ousmane Sonko tribunal Ousmane na leen duma dem tribunal génn leeral ndeke Ousmane moo leen gën a xam sax lan mooy droit Ousmane boobu nekk na député mooy leen fekk tegguñu sama maanaam kiiraay député duma dem assemblée nationale ñu dem assemblée nationale xam ne Ousmane fa mu téye moo baax ñu dem assemblée nationale pamte gaaw teggi maanaam kiiraay gi woo ko tribunal Ousmane xëy jog di dem tribunal ñu dogale ko ci corniche bi ne ko ñoom ñun ñoo lay tànnal yoon wa ngay dem c'est-à-dire ñun bëgguñu nga dem tribunal lii mooy dëgg bëgguñu nga yegg tribunal ñu dogale ko ci yoon bi tey maire bi nga xamante ni wala boog préfet bi nga xam ne moo nekkoon Saint-Louis di ko xalal yoon moom moo naan gazer leen on va gazer les journalistes et tout autre Ousmane daj journée boobu lu musul daj mais Sénégalais yi fépp ànd ak moom Ousmane génn këram Sénégalais yi ànd ak moom patriotes yi ànd ak moom di ko gunge ñoom ñu dogale ko ne ko yoon bi ngay jaar Ousmane ne lii lay jaar kenn du ma tànnal fu ma jaar kenn la Sénégal ñu woot ni tribunal ñu ne ko nii ngay jaar wala na la ngay jaar lépp ci diabolisation bëgg a wax Sénégalais ne Ousmane Sonko mii nitu fitna la ndax ñu ngi ko woo tribunal nangul dem ñu continuer ci loolu ñu jàpp ko foqar ñu ko ci otoom yóbbu ko direct section de recherche toppee ko trouble à l'ordre public ak yeneen ñu ca teg téye ko fa ñeenti fan su ma juumul patriote yi fépp tàngal dëkk bi ba mu tàng jër ci la ñu xam ne lii bu continuer du baax ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi ci kàddu ko patriote yi ndax sénégalais yi taxawoon lànk ma yaakaar ne ñoom dina reculer ñu gën a enfoncer ci dossier boobu topp ci Ousmane Sonko guddi ak bëccëg te ndaw si nga xam ne nii moom moo ne dañ ko violé yàlla moom moo la gën a xam ne dara amul ci lépp ay tappale la ak création
ak ñi fi nekkoon lépp ci diaboliser Ousmane Sonko ngir 2029 wala ba 2024 du mën a nekk candidat mais Sénégal yi gëmuñu ko moo wax ne dossier boobu ci la Ousmane Sonko waroon a baaxee bu faw mais si la Ousmane Sonko waroon a bombé de si la Ousmane Sonko waroon a yàqoo ci wàllu politique ba faw tamit fa la baaxee ndax 95% des Sénégalais yi gëmuñu ne Ousmane Sonko violé na Adji Sarr ñu ne déetuwaat ñu continuer nekk ci loolu ba 2022 mu xaw a am benn stabilité ñu dem élection législative Ousmane Sonko duma leen ànd ak Yewwi Askan Wi ñu continuer di diaboliser Ousmane Sonko sans autant ñu reculer xool Ousmane Sonko mii ak Yewwi Askan Wi fan la ñu jaar ba am maire yi ñu am mais ñi ngi continuer di diaboliser Ousmane Sonko foo leen invité ci plateau Ousmane Sonko Adji Sarr la ñuy wax amatuñ jot benn ministre liggéeyatul nangatuñu liggéey nangatuñu dem muy ministre Macky Sall yi fi nekkoon benn ministre nangatuñu liggéey ndax ñoom ñëpp ci dossier Adji Sarr boobu lañ la ngam pour diaboliser Ousmane Sonko mais ba tey sénégalais yi lijjantiwuñ leen ñun patriote lijjantiwuñ leen Ousmane nekk ci li mu nekk gëm ne muy métti muy tàng dina arrivé au pouvoir ndax ñii lu ñu nekk mënu koo tey dem Ousmane ak Pastef nekk ci lu ñu nekk ñu demaat élection législative Ousmane donc indi ballottage assemblée nationale lu mosul am ñoom ñu ngi continuer di diaboliser Ousmane au lieu que ñu reculer xool tentative yi nga xam def nañ ko ci Ousmane Sonko jàllul mais dañuy continuer di diaboliser Ousmane Sonko au lieu que ñu def benn ñu reculer tuuti ñu continuer di diaboliser Ousmane Sonko ñu ngi diaboliser Ousmane Sonko ngeen di duma élection yi ci jaar yëpp daf leen duma ñu ne déete waaye ñu continuer élection présidentielle avant élection présidentielle Ousmane Sonko def benn conférence tudd Mame Mbaye Niang ci benn rapport Mame Mbaye Niang ne wël bét comme Ousmane Sonko tudd na ma dinaa ma koy porter plainte ndax ñu am ci ñuy langam pour mën koo xeeñ élection présidentielle muy diffamation ñu woo Ousmane Sonko tribunal àtte ko première instance daan ko 2 mois avec sursis ak 200 millions Mame Mbaye Niang génn tribunal ne daram set na am na satisfaction ñu dem na ko déedéet lu ñu bëgg amaguñ ko de ndax condamné guñ ko ñàkk ko légitimité ñu defaat appel procureur def appel ñu condamné Ousmane Sonko 6 mois avec sursis ak 200 millions ñu ne ñoom bu yaay yow léegi Ousmane Sonko lañ bëggoon ci moom am nañ ko maanaam malaanu kiiraay wala boo ko légitimité amatut légitimité mënatut a falu ñu dem jublu élection présidentielle parrainage ñun lànk na duñ ko jox fichier parrainage ñu ngi ci diabolisation ba tey Ousmane nekk ci li mu nekk accepter toutes les balles ak lépp luñ ko teg di leen fàttali ne gazé nañ fi Ousmane Sonko toj nañ fi otoom def nañ ko lu ne ci réew mi amul lu Ousmane Sonko sibirul ci réew mi Sénégal ñu barricadé ko këram 55 jours jël ko yóbbu kaso jël Bassirou Diomaye Faye tëj kaso jël tous les militants de Pastef tëj ci kaso gi 1000 nangam détenu ñu tëj leen ci kaso gi ak Ousmane Sonko Diomaye ñoom Fadilou Keita sama yaay ja ñoom ñëpp ñu jàppale dóor ci kaso gi ba ñuy dem li nga xam ne mooy parrainage Ousmane Sonko ngi ci kaso gi moom Diomaye Faye lépp ngir diaboliser ko ngir sénégalais buñ gëm Ousmane Sonko mais malgré tout ça sénégalais tey la ñu gën a taxaw ci Ousmane Sonko tey la ñu gën a pare pour voter Ousmane Sonko sonal leen fit gëm li mu gëm te du reculer centimètre ñu nekk ci loolu ci diabolisation ñu dem direction de élection ñu ne duñ ko jox fiche caisse dépôt consignation ñu ne Ousmane Sonko non déposé na caution mais caution bu mu déposé baaxul dañ ko jox quittance nangam ak nangam tappale bu ne dugg na ci Ousmane Sonko yebal ay ñoñam ku ci mel ni son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abbas ñoom ñëpp ñu dem jëli fiche lu mat 5 personnes ak ñoom Cheikh Tidiane Dièye pour préparer rek bal bu mag bi fekk Ousmane li mu war a préparer moom xam na ne gars yi duñ ko bàyyi mu bokk mais pour mu bañ a perte élection yi ndax élection yi dañ ko waroon a gagné par la force
Ousmane di xeex ak ñoom ci xel ñoom ñuy xeex ak moom ci doole ak diabolisation di xeex ak moom ci xaalis ak jël tout l'appareil de l'État teg ko ci deru Ousmane Sonko mais Ousmane booba xel la doon xeex ak ñoom mu ngi dal ñoom ñu ngi def lu ne créé nañ ko fi ay bûche ay jihadiste salafiste commando Pastef lu ne rek teg nañ ko ci tas bi parti Pastef bi ba kenn nangoo tuta wootu Pastef lépp ci diabolisation ñu nekk ci loolu ba tey defuñu recul ñu dem ba élection présidentielle ba parrainage yi di waaj a jeex joxuñu Ousmane Sonko fiche parrainage am mais Diomaye Faye sax ñu ngi ko bëggoon a lànkal parrainage am naan ko ay doublon ki kenn xamul mais grâce à l'intellectuel grâce à jeunes yi nga xam ne nekk biir Pastef njàng xarañ ba ñu defee li ñuy war a def ci li nga xam ne mooy kele ba dama ne dëgg neexul kerek waa conseil constitutionnel gis nañ li mosul gis foo dugg kele bi ne du foofu lañ la soxla ci la Bassirou jàll parrainage am muy 111 kerek ba Bassirou waree de parrainage le Sénégal yëpp xam ne parrainage mu ngi doog am muy 111 ba tëpp na gaa ñi war a dem fépp ci Sénégal di parrainer di woote naan kaay la ñu parrainer leen campagne élection présidentielle jot Bassirou ak son excellent monsieur Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko ñu ngi ci kaso gi gaa ñaa ngi campagne ñoom ñaar a ngi ci kaso gi patriote yaa ngi campagne te ñu ñi campagnal ñu ngi ci kaso gi à 2 semaines de la terme du campagne élection présidentielle 2 semaines moo ci def pour campagne bi jeex ñu doog leen di libéré Macky Sall xam ne nag lii nekkatul lu ma mën a arrêté ndax ci bi diggante boobu lu ne xew na fi toxal nañ fi élection février bi lépp ci ay tappale ci ñoom ñi nga xam ñoo yor nguur ñoo dem tuumaal seen candidat ci guerre conseil constitutionnel lu kenn mësul gis conseil constitutionnel ba mu xamee ne Macky Sall mii ci ay tappale la ne faaw ñu jël suñuy responsabilité ndax Macky Sall daf ñu bëgg a jaxase askanu Sénégal parce que Macky Sall moo taxaw publiquement ne diw guerre kat conseil constitutionnel dañ leen guerre lépp ci ay manipuler pour jéem a jaxase Ousmane Sonko ak Sénégal te conseil bu ñu jël seen responsabilité kon ba tey jii ñu ngi daw ci ginnaaw élection présidentielle ndax décembre la ñu bëggoon yooyu mais conseil constitutionnel nag foofu dañ leen fay gërëm ñu jël seeni matuwaay jël seen kii ne le 31 mars dañuy def élection ci la Macky Sall jàpp le 24 ñu fekk ci ko 2 semaines moo def ci élection campagne Macky Sall damay waxtaan ak Ousmane Sonko pour ñu génne leen ñu mën a toxal élection yi moom mu mën a bokk Ousmane na ko jaru ko sama jëmm rek jaru toxal élection Diomaye mu ngi nii ñu génne leen Cap Manuel ci kaso bi kerek Sénégal dund lu kenn mësul gis même bien si jour li nga xam ne moo di koor ndax nit ñi dañoo wooroon mais kerek mu ngi mel ni Sénégal amul koor ñëpp wuute ni Cap Manuel ak kër Ousmane Sonko def l'intelligence nekk intellectuel génn jiital Diomaye na ko demal man moom fu ma jàdd ndax boobu moo nekkoon candidat bi pour mu miinanteeg peuple Diomaye génn ba bët set gaañaa ngi saluer Ousmane Sonko ba mu génnee kaso moom Diomaye demuñu seen kër ci lañ continuer dem defi campagne fu ne dugg nañ fi ci réew mi si une semaine lañ def campagne ndax fu ñu dem rajaxe ko ndax fu ñu dem mbooloo mi ba 4 heures du matin fu ñu dem li ñu taxaw di leen xaar Macky Sall na xam ne caaxaan jaax na Amadou Ba xam ne caaxaan jaax na ñoom ñu ngi ci continuer ci diabolisation ba tey defuñu recul ci doole ji puissance bu Ousmane Sonko am ndax am na benn tappalekat bi ko fi waxoon ne bi élection 2019 bi jeexee dama dem ànd ak dama dem gis le porte-parole le porte-parole des Mourides di sëñ Bass ne ko Ousmane Sonko moo jël 3e waaye 2024 de bu bokkee ci élection dina gagné élection yi ndax bu gagné élection yi dina fi daane lu seen maam def maanaam gàmmu dootu fi am ci def tappalekat la muy Madiambal Diagne jàmm rek lay def loolu yépp diabolisation la ndax système bi fi Ousmane Sonko naroon a dindi ñu dem élection présidentielle ci difficulté yi nga xam ne nii moom la ñoom la
Pastef defee campagne ndax Pastef demee wutoon bannière am beneen bannière la demee le soir du 24 mars 2024 Sénégal yépp génn en masse dem voter ñu duma Macky Sall duma nguuram duma yu amul fenn 54% des Sénégalais ne Macky Sall doyal nañ ci yow Diomaye la ñu wóolu Diomaye mooy Sonko Sonko moo Diomaye ci le président Ousmane ci le président Bassirou Diomaye Faye falo lépp ñoom ñu ngi diaboliser ba tey jii may wax ak ñoom ñu ngi diaboliser ñii kenn la ni comme kan mooy Ousmane Sonko tey ñu ne ñoo nekk majorité assemblée nationale malgré li nga xamante ni moom moo xew assemblée nationale balotage ba fa amoon ndax bu fekkee ne dafa am ñenn ñu leen fekk ci loolu tax ñu ne ñoom ñoo yor majorité Ousmane Sonko sonde leen pour xam ñii ban position lañ toogee ndekete yoo ay cuune ñoo nekk assemblée nationale malgré lu xew assemblée ndax xam nañ ne assemblée nationale amul règlement bu baax ndax Macky Sall moo fi génnoon poste premier ministre te ba mu koy delloo ci delluwaatut ak la mu àndaloon te Amadou Ba ba muy dem assemblée nationale xam na ne assemblée nationale bii ay règlement baaxul mais comme nee na moo fa am majorité te doon daan fa dem ndeke ñoom ñii Ousmane Sonko sonne na leen pour xam fan la ñuy toogee Abdou Mbow ak ñi ñu àndal Abdou Mbow mi nga xam ne amul base politique xamul dara def conférence de presse ginnaaw bu Yewwi Askan Wi defee di dànkaafu Ousmane Sonko ne ko boo demee assemblée nationale nag lu ñu la fa wax yaa ko def ndax assemblée nationale règlement ba fa nekk baaxul c'est falsifié ñu war leen cee topp bu baax ñoom ñi def conférence de presse weer seen bopp ne dañuy def notion de censure notion de censure bu àndul ñëw ne dañuy créer benn loi boo xam ne nii day tax président bi du mën a tas assemblée nationale te ñoom xam nañ ne assemblée bi dañ koy tas bu ñu ko tasee ñi dem jaayi caaf ndax Abdou Mbow mii amul benn base politique bu ko mën a yóbbu assemblée nationale lu dul liste nationale te ñoom xam nañ ne nekkatuñu ay majorité ci peuple bi kon tey assemblée buñ ko tasee ñoom dañuy naani ñeex moo tax ñu ne dañuy créer benn loi boo xam ne day tax président du mën a tas assemblée nationale may leen loi bi ngeen créer kan ngeen koy jox mu promulguer ko kan moo ko war a promulguer c'est le président de la république non moo tax ma ne Abdou Mbow demal nga jàngiwaat amoo xam-xam Abdou Mbow demal jàngiwaat amoo xam-xam ndax lii nag moom la ñuy Benno Bokk Yaakaar doon diriger ñàkk xam-xam ak arrogance ak réewaange ak jaay doole bi ñu nekk woon ci réew mi ku wax ñu jàpp tëj lépp ci jaay doole lañ ko tegoon ak diaboliser Ousmane Sonko duma leen duma yi métti jëlee leen ci réew mi ba tey dafa ñu rekki xool lan moo leen daaneel mais dañuy continuer di diaboliser Ousmane Sonko moo tax may leen diabolisation boobu ñu continuer di def moo leen nar a sul ndax assemblée bis bi ñu ko tasee mooy Benno Bokk Yaakaar moom c'est fini ci wàllu politique dañuy dee ndax bu ñu dee kan moo leen sul ñoom ñoo sul seen bopp te bu ñu amee ku ñu mere ñoom kenn rek lañ war a mere muy Macky Sall ndax lépp lu leen dal assemblée nationale Macky Sall moo leen ko teg kan moo supprimer poste premier ministre Macky Sall kan moo salfaañee sarti assemblée nationale le président de l'assemblée nationale Amadou Mame Diop le ministre du budget dem fa ñu nekk ci ay tappale ne duñ ko déglu Ousmane Sonko nangam ñoom ñu ne Ousmane Sonko lañ bëgg a déglu waa léegi lii lan la fi xew entre temps Ousmane Sonko bi mu nekk assemblée nationale di wax ñoom ñu génn hémicycle bi dem doxi seen soxla ne duñu déglu Ousmane Sonko tey ñu ne dañuy déglu Ousmane Sonko lan mooy problème lu ñu xew yow nangoo na déglu Ousmane Sonko au début tey nga ne da ngay déglu ci Ousmane Sonko lan moo fi xew tappale gi jeex na tàkk gis nga ñii lu leen fal du ay tappale voilà donc ñii lu leen fal du ay tappale ñii dañoo teg ci taabu ji lu wóor Sénégal yi gëm leen du ay manipuler mooy tax ñun ñu bàyyi leen gis nga Ousmane Sonko ak Diomaye ñun suñu bakkat bii leen ci teg lu mu leen jaral pour ngeen yàq déstabiliser gouvernement bi dafa ñu koy jaral pour ñu jàkkaarloo yéen ndax nekku leen ci dara ci ay tappale ngeen nekk fa la ñu wooyee nag gouvernement bi ne leen nomination yi yéex na ñi sàcc alal réew mi lan la ñuy xaar ñu yóbbu leen justice
dana war a rendre compte les Sénégalais sàcc alal réew mi toog naan yaa ngi nekk ci télévision yi ci wax lay wax képp ku laale ci sàcc réew mi ci sàcc alal réew mi lekk alal réew mi dañ laa war a yóbbu ci yoon ñépp ñu laale ci ndaw ñi dee ci projet bi ñi dee ci Sénégal dañ lay war a yóbbu ci yoon ñenn ñu jóg di wax nag jaruñu tontu parce que tekkiwuñu dara ci réew mi ku ci mel ni Bougane Gueye Dany lan la tekki ci réew mi lan la jëriñ ci réew mi lan la def ci réew mi média bii nga yor demal toog ci te fay impôt bu ñu la fayloo moo gën Bougane mu neex lañ mu naqar da nga lay fay impôt di nga fay impôt Ousmane Sonko du sa maas parce que Ousmane Sonko bokku leen niveau li mu def ci réew mi min def du ko def ci réew mi fal président fal maire fal député ba dem France di fa fale kon Ousmane Sonko amul sa jot li ngay jooytu nii nag jaru ko lan ngeen xam lan mooy les journalistes xam média lan quatrième pouvoir lan mooy seen quatrième pouvoir est-ce que vous avez joué votre rôle ci caaxaan dong ak ci tappale ci ngeen nekk la presse sénégalaise ci caaxaan ak tappale ci la ñu nekk presse boo xam ne manipuler di këy di bind loo xam ne dara du ci dëgg suba ba jant soo di manipuler ak gouvernement yéen ngeen yaakaar ne man ngeen déstabiliser gouvernement bi fa lay jaare woo bépp patriote dafa jot ñu taxaw man ko jàkkaarloo ces opposants journalistes parce que opposant mo fi ay journalistes ñooy opposé ma jambal jaay jammoo na ba xamatul lu muy jàmm Cheikh Yérim moom temps yi dafa noppi kër dofi lu leen la ñuy wax ñoom yi neen ñooy toog te rayante seen biir ñoom ñooy toog di waxtaan seen biir kenn ku ne di diaboliser bu fekkoon ne diabolisation mooy tax ñun ñu bàyyi Ousmane Sonko ku doon bàyyi leen ko bu yàgg dama ne Ousmane Sonko lu ñu ko jàppaloo yàlla ci yàlla la jóge kon luy tax ñu bàyyi ko ci yàlla la te pikk ak pel tàqalewul ñeeg Ousmane Sonko bu yowmal xiyaame bu ñu dekkee tax gis Ousmane Sonko dañuy dem ànd ak moom kanaa loolu mooy wax ju dee amul mbindeef mu mën a wax lu dugg fii amul kenn ku ñu déglu ci Ousmane Sonko ak Diomaye ñenn ñi nag fa lañ koy tappale mooy Ousmane baax na Diomaye moom ku yarul la Diomaye ku baax la mais Ousmane Sonko moom tappale la dégg ngeen barke dem boobu Diomaye wax amul kenn ku ma mën a teg pression amul kenn ku ma mën a tiital noppalu leen di ngeen sonn lool te xam ne gouvernement bi nii gouvernement Diomaye Sonko du gouvernement bu ñuy teg pression du gouvernement bu ñuy teg pression ci ay tappale ak i caaxaan ci ngeen nekk Abdou Bokum xam nga Abdou Bokum lañ ko wax xam nga Abdou xam nga ba turam bi sax mënuma ko Bokum yow nga ne Ousmane Sonko nangam ak nangam yow loo tekki ci réew mi yéen ñu fi nekk di wax di révéler bu ñu leen peesee matu leen 0,000% ci réew mi tekkiwu leen dara ci réew mi amu leen base politique lan ngeen tekki ci réew mi kan moo leen déglu ñun ndaw ñi Ousmane Sonko la ñuy déglu li mu ñu wax doy nañ lu ñuy def doy nañ Thierno Bocoum loolu ngay bañ a dégg ñun Ousmane lu mu wax baax na lu muy xalaat baax na lu mu dem ba bëggoo xalaat baax na lu muy def baax na lu mu waaj di ko def baax na lu mu defagul baax na xanaa looloo gën a dee Thierno Bocoum Ousmane Sonko rek la ñuy dégluwuñu leen parce que amuñu seeni jot pendant 60 ans depuis 1950 ñuy ay tappale dong ci lañ nekkoon ay gouvernement yi fi ñëw di ñuy sàcc di ñuy wax lu dëgg ñu gis gouvernement bu teg mbir mi ci dëgg jubal jubbante ngeen bëgg ñee diaboliser ak moom ça ne passera pas dégluwuñu leen patriote lan mooy suñu jot tey ñu fexe ba kenn bu mu diaboliser Ousmane Sonko ndax ba ñuy xeex métti woon na lool tey ñii di ñëw di wax ji amul kenn ku ci ñemoon a jàkkaarloo Macky Sall ñépp dañoo duggoon ci ron la li kenn rek fi jàkkaarloo Macky Sall mooy les Pastef les patriotes Ousmane Sonko ak ñu mu àndal
ana bi Macky Sall di rey doomu aadama yi fan la ñu nekkoon bi Macky Sall di rey Sénégalais yi fan la ñu nekkoon bi Macky Sall di barricade Ousmane Sonko fan la ñu nekkoon Covid-19 fan la ñu nekkoon ay nit toog sàcc 1000 milliards yi waxu leen ci loolu naan ay Ousmane Sonko nangam ak nangam ay tapis bu patati ay wax yu ñàkk fayda ngeen yaakaar ne loolu moo ñuy bàyyi doo Ousmane Sonko c'est impossible c'est peine perdue amul leen lenn lu ngeen ñu mën a wax ba ñu dégg danoo ànd ak Ousmane Sonko ci ngor mais du dërëm amul lenn lu ñu soxlaal Ousmane Sonko du dërëm bu ñu soxla ci moom mais ngor gum ñu wan ak jub gum ñu wan moom lañ ko toppee ak bëgg gi mu bëgg Sénégal ak bëgg dimbali Sénégalais yi yàlla jóge ci yàlla loolu la ñu toppee Ousmane Sonko mais dara gënu fee rafet gënu fee baax gënu fee nangam mais daf leen gën a baax daf leen gën a jub daf leen gën a bëgg réew mi bi ko Sénégal terale bakkan bi dafa teg bakkanam bi dem teg ko fële jàkkaarloo Macky Sall yéen seeni poche moo leen ñor seen intérêt personnel moo leen ñor dara ñoru leen bi ngeen waxee ne réew mi ñoru leen waxu leen dëgg réew mi ñoru leen kon dem leen ngeen toog xam ne du yéen ñu mën a diaboliser ak Ousmane Sonko c'est peine perdue dem leen ngeen toog dégluwuñu leen sax muy Thierno Bocoum muy Bougano muy ku fi mënta wàcc di wax amul lenn loo xam ne ni mën nga kaa dugal ci nopp yi ba ñu gëm ko Diomaye de li mu wax dégg nañ ko son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lum ñu wax ñu appliqué ñun ñoom rek la ñu dégg le premier ministre Ousmane Sonko lum ñu wax ñu appliqué mais yéen dégluwuñu leen seen intérêt moo leen ñor dara ñoru leen seen intérêt personnel moo leen ñor attaque personnelle bi ngeen di def nag foofu ngeen toll amu leen niveau bi amu leen xam-xam bi amu leen niveau bi Diomaye nag ko bëgg a opposé son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ko bëgg a opposé faaw nga dem jàngi am xam-xam waaye nekk ci plateau télévision yi du yóbbu loolu du opposé nekk sa taatu télé di revue de presse di wax lu mu dëgg di fen di tappale loolu du opposé ay revue de presse yu mag yi fi ay revue de presse yu bëri ay fenkat la du ñu wax dëgg mukk bindkat yu journalistes yu bëri ay journaux yu bëri ay fenkat lañu du ñu wax dëgg ay manipulateur lañu ñun dégluwuñu leen kenn la ñu déglu mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell bi ak son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Thierno Bocoum demal nga nelawi Bougane Gueye Dany demal nga nelawi depuis 2019 yaa ngi wut poste mënoo ko am amoo base politique demal nelawi da nga jéem a fay sa impôt bi balaa dara la ci fekk Abdou Mbow demal jàngiwaat demal nga jàngiwaat amoo xam-xam Macky Sall nag loolu la ñu reyee ay ñoo xam ne amuñu benn xam-xam lañ doon teg ci gouvernement bi ñuy doxal di def lu leen neex dem leen jàngiwaat ndax gouvernement bii pour ngeen opposé ko faaw ngeen am xam-xam di yéegal niveau yi mais comme ci ba terre niveau bu wàcc bii nii non mënu leen a opposé nii attaque personnelle rek ngeen di man def Ousmane Sonko nii Diomaye ko baax la Ousmane Sonko nii Diomaye ko baax la Ousmane Sonko nii Diomaye ko baax la loolu rek ci ngeen mën a nekk Diomaye Sonko Sonkoy Diomaye Bassirou mi ngeen bëgg a jaxase Sonko barki Demba Ndiaye dégg ngeen lu mu leen wax kon làmb ja jeex na jërë ngeen jëf ndaw ku ndaa bi la woon loolu lañ amoon kàddu ñu ci yëkkati di am cant ak ngërëm bu baax di leen wax ngeen abonné nag bu baax a baax ci Sénégal Suñu Yitte ñun nag seen bi buñ koy créé du leen dul sa gouvernement du leen dul Sénégal ñu ñor lépp lu gouvernement bi def ci lu baax dinañ toog ci seen di wax ko fi képp ku nekk ci ay tappale dinañ toog ci seen di wax ko fi jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñeel na leen ñu jox leen dig daje beneen yoon ci kàddu suñu borom bi jërë ngeen jëf